waaye Serigne Saliou nag moo wax ak man lii may nettali na ko àdduna teewlu bu baax su fekkee dëgg la man la concerné bu dul dëgg ci man lay aju fi ne amut lu muy abordel kenn ñi koy dégg nag comme neex man nga koo jariñoo ndax lu wér la màggalug 2004 ba mu desee ñetti fan laa toog ak moom jógee njurul ñuy waxtaan ba mu yàgg mu ne ma galas ndax xam nga kuñ ma tuddee man bi ma ko waxee xam nga ku mel ni Serigne Saliou doomu Serigne Touba questionné la question bu toll noonu man ma xool sama bopp man maay kan ba tax ñu di ma wax loolu wala man lu ma doon ba tax ñu may wax loolu man a teg ba mu yàgg mu mel ni daal dañ ne ma waxal ma ne ko am na ñuy wax yonent yàlla Saliou de mu ne ma defee nga koom te am na ñu fi toog jotaay bi ñoo xam ni xam nañ ni Serigne Saliou bu ne defee nga koom weddik